yi doon ànd ak ñun suba ak léegi fii ci Daaru Salaam ñoo ngi nag ci kanam sëñ Abou Mouhamed mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ngeen gis itam sëriñ Bassirou Mbacke moom sëriñ Abdou Khadre ibnu Khadim Rasoul bokk ci ñi nga xam ne nii njabootuk sëriñ Touba lan njabootuk maam Cheikh Anta mu ñëwoon nag doon def si ay ziar kon ñu teewlu kaddu yu tedd yi nga xam ne nii fas yéene bàyyeeku ci kilifa yi tey jii di màggalug Daaru Salaam édition 2024 bismillah. bokk julli di bokk taalibe bi yëpp ci yi fi teew ci bis bi ak yi fi teewut ñu ngi yëkkatu kaddu yu nuyoo ak kaddu yu siyaare jëme ko ci suñu kilifa bu tedd gi di Serigne Abo mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadou Mamoun di ko siyaare bu baax a baax nag tey jéggalu toogaay bi tax ne ndigale ma tax ñu def ko ndax sëñu kon mooy suñu kilifa moo forcé dogalu ma ci ne ma boo toogee ci yëkkati ko la moo tax ma suñ ko def waaye sëñ moo ko kon ñu ngi koy siyaare bu baax di teg siyaare mooy la njabootu suñu maam ju tedd ji Serigne maam Cheikh Anta nga xam ne diggam ak Serigne Touba ñëpp xam nañ ko ci bëgg gu mu bëggoon sëñ bi ak teel a ànd ak moom lool Serigne Touba itam teel ko delloo njukkal loolu ngeen xam bëgg gi mu ko bëgg la cay firnde it mooy ba Serigne bi nekkee ci tukki ba fa sëñ Modou Lo Dagana demee ba mu gis ko rek la ko wax ne ko waxal ma Cheikh ne ko na ñëw jël si ma muy wax ci saahir ak ci lu bare bari loo xam ne mënu su ko wax moom diggam ak sëriñ bi dafa jaxasoo lool dafa bëgg sëriñ Tuubaa sëriñ bu xaaj daana seere ne maam Cheikh Anta mës a gis merum sëriñ bi ndax sëriñ bi ku ko xam ku ne xam ne ku taqoon ku ba xaal la waaye fu mu ko gisee rek bëgg dégg naa masta nekk ci jotaay ndax moom xam nga ni ko yàlla bi daa doon ko silvissé ku am daraja sol garam bu rëy bi sëriñ bi agsee toog nit sëñ bi génn gut nit ñi niñ baaxoo rek di ñuuramtu naan maam Cheikh Anta li ko sëriñ bi may dafa ëpp ndax gis xam ngeen ne colom gi kenn mu koy ñëwee ci sëriñ bi ba sëñ bi ne tëll génn fekk xam naa sëñ bi daleen doon jox misaal rek ndax moom lu mu fekk wuti du koy xam bi mu noppee mu buublu ab néeg ca wet ga bañ buubee ba noppi ñuy xool fu ñu ko war def Cheikh Anta daal suñ bi daraay jëm soloon daal ko cay def génn ko sëñ bi moom de nii rek la nekkee ak man lu ngeen ko gis waajtaay bi yëpp de bëgg lu yëkkati sama jëmm ji rek tax kon moom ku jeex ci sëñ Tuubaa la ñibbisi sëñ Tuubaa ñibbisi sëriñ bi ci Gabon itam moo maam Cheikh Ibra ñoom ñaar ci saahir si dara génn leen ca sëñ Maodo Mamoun waaye juróom itam xam ngeen dafa am ñaari cër ndax doy na ko sëkkub cër suñ gaawaan di waay juróom waaye dafa liggéeyal la sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa almaamuun jooju sëñ bekk ko tuddee liggéey sëñ Tuubaa ba làq ngërëmam doonoon koo xam ne itam jamono fi doomi sëriñ Tuubaa yi nekk xam ngeen ne ku ne fekk na fi ko Cheikh Mamadou Fadil mos sa yëkkati dara tàmbali Cheikh Mamadou Moustapha sa laay wax kenn mos ci yëkkati dara ci yoon wi te waxtaanoo ci moom biñ demee ba am na ci ay ndaje yoo xam ne sax fii lañ ko daal def ci moom ngir ak dëggoom ak pëstéefam ak wanegum daa wane yoon ginnaaw Cheikh Mamadou Fadil dem diggam ak Sëñ Blaat ñëpp xamoon nañ la ko jëkk sax waaye teewut bi Sëñ Blaat doonee xalifa xam ngeen mag ñëpp Sëñ Maodo Mamoun moo leen jox ndigal ne ñëpp nañ jaayante ak Sëñ Blaat def ci lu bari wane ci yoon mooy lii ñuy def ba ndëgg ni naka noonu itam diggam ak Sëñ Blaat dama fa jëlale ndax sëriñ bii rek firnde la ci di sëriñ Abo Sëñ Blaat di mooy nijaayam di waajuram lépp mu nekkoon xaritam itam di ñoom ñoo ñu gën a jege sëñ bi ndax ñoo bokk moom am nekk di lépp sëriñ bi tam bëggoon leen lool te doy loo leen ñoom rek la daa bokkal aw ñam kon loolu xam nañ ko moo tax bis bii day bis boo xam ne boo duggee ci di ci wax sax day bari ndax tey Serigne Touba day mel ne bu sëriñ bi képp moo tànn bis bi ñu ko teggee nattu bi ba nattu bi jeex mu di ko santaay kon day mel ne bis bii tey moo waroon nekk Magal Touba ndax mooy bis bi nga xam ne ci la xar kanam yëpp tàlli ci la mooy bisu mbégte bi incha allah rujuhi ila qawmi saadatana wala takfina yawma jamihil xalqi niraana lii kun bi kun samarna waccal masiri sa jëw fal fara lil wara misal na mooy bis bi tey mooy bisu Magal Daaru Salaam bis kon bis bu tedd la bis la boo xam ne bisu taarix la ndax mooy bis bi njëkk a màggal ci yoon murit
ndax bis bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñibbisi te suñ borom xamal ko ne ko wallaahu yad'u ilaa daari salaam ndax booba ñëpp bëggoon sëriñ bi njëkk ci ñoom waaye suñ borom moo ko tànnal fii kon loolu nag la tax mu tànn ko moo ko xam kon bisub taarix la bisub màgg la bis la boo xam ne du bisu waa Daaru Salaam waaye bisu yoonu murid la kon ñu ngi leen di sant bu baax sëriñ bi ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha itam ndax jëf ji ngeen di jëf yoon murid yëpp ngeen di soññ mboolem ku ngeen bokkal Sëriñ Tuubaa yéen a ngi koy soññ ci seenu doxin ci pësteefu taalibe ak jaayante ak doxe ni ngeen di doxe ba tax ñëpp ñu ngi koy jéem ñu ko daaw def sax ñu ngi koy jéem léegi te seenu dogu waxtu ne muy gën a yokk ci pësteef ak dogu te bu leen neexoon kat ngeen di ko yemale fii ndax Daaru Salaam Touba Sëriñ Tuubaa mosu leen tàggale boo demee ci xasida yi laka Daaru Salaam rabbi wa Touba bari na ci loolu ba ci màggal Touba gi sax am na ci bayit yoo xam ba mu koy wax da nga ciy dégg ne Daaru Salaam taqaloo gi mu taqaloog Touba day mel ni mbir moo tax kon sëñ bi ñu ngi lay siyaare waat bu baax di ñaan bu baax ndax moom yàlla def na bañ am juróom-ñetti at juróom-ñeenti at bañ fi tàmbalee di fi ñëw di fi am ay fan waaye booba mënuñ koo xàmmee jotaay bi tey nii rek cër bi la ñu mas a jox ba wàcce wuñ sa alxuraan yàgg na kon fii lañ gimmee fii lañ xàmmee ndax booba xawuñ furut fii kon ñu ngi koy ñaanal bu baax jotaay bi mu toggee wutu fi waajuram bi te muy jotaay bi Serigne Touba itam yàlla ko suñu borom gën a dëgëral kàttanal ko ba ndam lii ko suñu borom defal ci jumaa ji nga xam ne yàlla def na boo fi masaan romb da ngay wax ne fii de yeyoon na jumaa ju rëy ndax dëkk bi Serigne Touba njëkk sanc jumaa warta yees fenn waaye nag suñu borom moom kenn ku ci ne ak lam da dencal ndax la Serigne Touba seeraloon ak Cheikh Ibrahima Fati rek ndax xam ngeen ne ci ñi mujj seex la bokk ñu suñ mujj tofal mbooloo la bokk ba mu jaaxal ñeen mag ñi sëñ bi ne leen koo xam ne boo séddoo ñëpp fàtt seenu cër doo gaaw a séddoo waaye moom mi itam yàlla bu ko ca topp cër bii ko suñ borom defal bokk ci Serigne Touba ñaari yoon waaye ndam lii ko ci Serigne Touba suñ borom defal itam ñu ngi ko ñaan mu jiite ko lu yàgg ba na nga ko bëggee na mu ko soobee benn gàllankoor bañ ci am. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.